jurisprudence am donc kuy werante ndax njàppam toj na wala tojul non njàpp dafa gaaw a toj oustaz. mais Pape njàpp nag lu mu gaaw a toj dafa am yu koy toj téere bi dafa cité yii toj njàpp boo gisul yii benn sa njàpp tojul de. comme yan. ok léegi lu tax nit war a werante ci njàppam toj na yenn saa yi nga def lu toj njàpp après doo xam ndax def nga defoo yenn saa yi voilà. bangal sa baaraam ma limal la yii toj njàpp. ñu dem albawlu mooy ban. saw waaw. jàpp ba pare dem saw. da ngay jàpp waat. loolu leer na. alxaitu mooy. dem cabinet. boobu moom gënoo toj njàpp la moom. ala kulli al par la force. boobu moom waxuma la njàpp lu toj rek mais sa bopp toj nga demaatal. ki dafa neex. bangal sa baaraam ar riixu. mooy ban. ngelawal. force la. mais boo jàppee mu rëcc toj na. je demande. je veux dire mën na rëcc quoi doo ko tey. bangal sa baaraam. mais boobu toj na bu dee dafa rëcc toj na. waxal rek oustaz. ngelawal sa. dama jàpp. fi ko nit defee njàppam toj. demal nga jàpp waat tonton Mag ak ban. demal nga jàpp. almasiyu. mooy ban. mooy bu góor tuuree ndox. yenn saa yi am na liquide bu ciy topp di génn. mel ni maniyu. kooku boo ko génnee da ngay dafay yàq sa njàpp. jàpp waat ok ak ban. an nawmu saqil. mooy ban. nelaw yu xóot. ah bon. j'ai pas compris. genre nga jàpp julli tisbaar di xaar takkusaan. tëdd nelaw faf nelaw. nelaw 2 heures 3 heures 4 heures ba 5 heures ñu nodd nga ni bërët. julli gi du assuré demal jàpp waat. ah bon. dafa bari yuy xew ci biir nelaw yi te yëgoo ko. man dal na ma ba tey. billaahi surtout weeru koor nga xam ne da ngay sonn mën nga julli takkusaan après di xaar timis bi foofu nga tëdd téye sa kurus di wérd mën nga faa nelaw da ngay yeew rek galax ndi ko julliwaat da ngaa war a jàpp par force. saa yoo nelawee nelaw yu xóot. ok da ngay jàpp ji. ça c'est clair. mooy an nawmu saqil. ça c'est clair. ak ban. ak ban. al igmaaw. mooy ban. xëm. waa xëm. nga jàpp ba pare xëm. boo ximali ko da nga war a jàppwaat. d'accord. parce que ci biir xëm bi li ci mën a xew daa bari. xew lu ne mën na ci xew effectivement. ak ban yaa oustaz. as sukuru. mooy ban. mandi. mandi. waaw maanaam boo naanee sàngara. maanaam nga julli tisbaar ba pare. naan sàngara. takkusaan gi diggante tisbaar ak takkusaan naan nga fi sàngara. ak nu doos bi toll. sàngara par doos la. bu mandee ba tërëf. ba xam ne to Pape Cheikh Diallo mais boo tërëful genre comme ñun ay tubaab la ñu des fois juste un verre. xam un verre. est-ce que xam nga ni Pape sàngara boo mosee bi ci àdduna doo mos bële. ah bon. waaw. kon de am na ñu dul mos bële. mais un verre. apéro. sawurla. je parle. est-ce que xam nga ni Pape sàngara bu ko jullit naanee. sàngara su ko jullit naanee ci sharia. dañ koo war a dóor juróom-ñett fukki yar. comme ni ñuy dóoree ku njaaloo téeméeri yar. xamoon loolu. musuma xam loolu. guux boo guuxee sàngara jullit dañ laa war a dóor juróom-ñett fukki yar. waaw lu tax ñu dig ñu sàngara àjjana. parce que sàngara yàlla bokkul ak bu àdduna. xam nga li ma la wax. yàlla daf ni sama sàngara. wa anhaarun min xamrin lazzatin lishaaribiina wa anhaarun min asalin musaffa. buñ ko appliqué woon fi Sénégal di nga gis ay tëndandiir. barke Serigne Touba tëndandiir. kon di nga gis ñu bëri seen yaram yooyu def ay tërgën. ay tëndandiir. ñi ñu ko daganal seen diine sax gis naa ci ñoo xamante ni bokkuñ ci diine jooju ay jullit la ñu woote ñoo ko dàq naan. ñi ñu ko dagan seen diine tëndandiir ay égratignure juróom-ñett fukki yar la ñu war a dóor jullit buy naan sàngara. voilà donc Pape sàngara dafa sensible ba nga xam ni. yow miy liggéey ci usine bi sax di wàccee bitéel yi di dugal ci biir da ngay am bakkaar. ñi koy jaay nag. waaye bu ma la nee ñuy wàccee kii jaay daa tax ba yow. waaye restaurant bële ko kafa ko moom sama géer la de te war nañ faa dem maak yow war nañoo teral seet nga li ngay wax bu baax. tey jaay sàngara. baax la yow de. dafa xaraam de. waaye nit ku baax la. dafa xaraam de Pape daal li yàlla wax. boo ko waxee ki ci gis boppam ne ma soppi.
mooy sens bi mu ngoog mais yàlla moom li mu wax